xam ngeen lan moo gën a sonal entrepreneur wala lan moo war a gën a mën a yàq liggéeyu entrepreneur mooy client bu ñëw am lu mu jàmbat nga ne ko garaawul, wala nga jàpp ne client bi bu dee dafa am lu mu jàmbat rek client bi moo am problème. loolu boo ko yàgg di ko doxalee di nga mujj tëj. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro. tey nag solution bi ma leen di àndal sama papa moo ma ko jàngal, sama papa mi nga xamante ne nekk na entrepreneur lu ëpp fanweeri at te lu nekk entrepreneuriat andil na ko. dama seetlu ne client bépp bu ñëw ni ko am naa problème mu lii wala tooñ nga ma wala mer naa, li muy njëkk a def mooy ànd ak client bi. du jéem a wax client bi déedéet ñun defee wuñu ko nii wala xalaatee wuñ ko lii, déedéet day ànd ak client bi ba da ngay jàpp ne moom day gàddu mer bi ba client bi sax mooy mujj presque bëgg ko ne waaw léegi garaawul sax wala lu mel noonu. client bi boo ñëwee ne ko mer naa dalay won ne li nga mer war nga ci am droit ba moom sax moom moo lay gën a mer. léegi loolu dafay tax ba nit ki bu ñëwee andil la problème ne la lii mooy problème am, moom day ànd ak yow ba léegi yow léegi dangay dal, dangay ne ci dëgg-dëgg kii dégg na li ma ko wax. donc client bi bu demee ba dal léegi moom mu delluwaat ci ay équipe am. bu delluwaatee ci ay équipe am du ñëw ne leen yéen xamoo leen dara wala yéen seen liggéey baaxul wala yéen lii noo leen ko mënee. day ñëw ne leen yow xoolal lii rek client bi ndeysaan li mu dund, kenn xamul li nga xamante ne balaa muy ñëw jëfandikoo service bi amoon na ci yaakaaru am lii wala lii la ci bëggoon def. léegi ñun tax nañ ba client bi li mu ci amoon yaakaaram tas na. donc léegi moom bu la expliqué wee loolu yow di nga dem ba yow ci sa bopp di nga yërëm client bi ne waaw ci dëgg-dëgg lii de metti na wala lii de neexul xol. bu jàllee ci loolu dalay laaj nan nga xalaat ne war nañ ko mën a def ba problème bi duñ ko amati. même bu dee am na moom lu mu xalaat du la wax li mu xalaat, daf lay bàyyi yow nga am loo proposé. c'est si yow li ngay proposé dina la jàppale, di la laaj ay question pour nga xool bu baax a baax ba mu leer la ne boo leen paree ci waxtaan boobu yow li nga proposé nekk na loo xamante ne mën na nekk. léegi bu defee loolu li muy andi mooy yow mii nga xamante ne yow yaa dem ba joxe solution ba wax ne lii ngay proposé, kon su boobaa doo jàpp ne dafa am loo xamante ne dañu ñëw rek jóge ci kaw jox la ko ne la lii nga koy defee. da ngay jàpp ne sa solution yow yaa ko joxe, kon il faut nga jël solution boobu di ko dox. fi muy mujjee nag mooy day delluwaat ci client bi ni ko client yow de li nga ñu waxoon dem naa waxax ci ak samay équipe ba samay équipe teg nañ ci ay dogal yoo xamante ne loolu am nañ yaakaar ne dootul amati. bu paree loolu nag mun na ne client bi booy ñëwaat di jënd dinañ la wàññil, wala booy ñëwaat di jënd cadeau bi yow yaa ko moom, wala booy jëndaat livraison bi doo ko fay, ñun ñoo koy fay ndax gis nañ ne war nañ la dédommager. méthode boobu saa bu ko utiliser dootul am benn problème ak client boobu, te kiit ñëwoon ak mer dina dem ba day mujj xaritoo ak moom. loolu lañ leen andiloon ci VSD Mina Pro bu tey, di leen jox dig daje ba dimanche prochain incha allah.